والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله قدر المقدار العظيم يا همة الشيخ اهدر لنا بأس المحضر والتعطف بنصرة تتنفر من بقي دار أصحاب الشيخ بي دار أصحاب الشيخ ديكتنا دائما ci Adam mooy xam ne nag dafa yaatu xam gu ànd ak ràññi ak xam boo xam ne borom ràññiwut xam nag bu ràññeekul mën naa gaañ borom te dafa bëri ay wax yoo xamante ni nit ñi duñ koy ràññi ndax dañ ko tegul ci téere te nag bu leen fàtte ne boo lépp loo gis ñu ne ndey xam nga dañ ne umahatul kawni ñii ne umahatul huruf mais ndey ak fu ñu ne ndey rek dégg nañ ne doom am na te kon bàyyi am na waaw léegi nag nan ngay dikkee ne ndey te mosoo indi lii mooy ba jëkkat ji lii mooy doom ji te loolu normalement dañ war a xam ne gannaaw ndey am na lii mooy ndey lii mooy baay lii mooy doom ñett yi duñ fi jox moo tax safa ak witar ñaar yu àndoo ñu ne ko 2 ak benn boo xam ne dafa nekk ci witaay ñu ne ko 1 te nag boo demee ci xaraf yi xaraf wu ne mën nga caa génne ñett ñi boo demee ci baat yi baat bu ne mën nga caa génne ñett yi xam nga ni nit ñi boo gisee ñu am problème mooy dañ du dalee bi ca tàmbalekaay ba waaye kawnu zahir la kawnu biti la ndaxte kon nag loolu dañ ko war a tuddee manifesté kaay tasaawuraat lañ ko war a tuddee waruñ ko tuddee ay xaqaayiq léegi nag ngay jël loo xam ne du xaqiqa nga ko tuddee xaqiqa da nga fakkastalu da nga fakkastal nit ñi te kat boo gisee bàyyi soxo ne al yawma matlabi lahum fuloomu saahiratun tasabal foom tey nag li ma sàkku ci yéen mooy xam-xam saahir yu ànd ak digg-digg ndaxte saahir yi ñooy ndey yi soo diggee ndey ji nag ba xam nu ndey ndeyee nga xam nag nu bàyyi bàyyee nga xam ne doom doomee luy loolu mooy maana yu yaat yi maanaa mooy loo xam ne boo waxee wax ji la nga ciy déggee loolu mooy maanaa kon nag maanaa doo mënta dox ci teer bi nii rek il faut maanaa am lu ko dikk taxaw di ko wane naka baat yi alquran hadis waxu seex waxu baay waxu wàllu yi benn bu ci nekk ndey la joo xam ne mën nga ci ay dugg xam baat bi ci biti xam doog a xam la ci baat bi ëmb baat di ko rek saa nekk baat bi dafa am lu ko tax a jóg léegi nag nga bëgg a waxtaanee lu baat bi ëmb te waxuloo baat bi mun na nekk kon nag jànguloo xam baat ndaxte il faut que nga jàng xam baatu arab luqatan buñ ko doon tekki ci langis nga ne baat bi lu mu tekki ñu ne nangam ñu doog a seet nag waaw nangam jooju nag lan la nga ne maa anaama lu mu jur mooy nangam naka tey baatu allahu boo ne allahu ñu ne waaw laahu ci arab lu mu tekki luqatan nga ne allahu day moom mooy kuñ soxlaal ka kenn dong la kon nag kuñ soxlaal ka kon nag kooku moom itam koo soxlaal ka nga soxlaal kon dégg nañ ne war nga koo defal dara moo tax allahu nekk maabud ku ñu jaam kon nag doo dikk nag rek dal ci kaw da ngay xam baat il faut que ñu dégg alquran il faut ñu dégg baat bu nekk lam tekki suñ xamee baat yi lam tekki nag ñu doog a jàll nag ci maanaa
te barki démb maanaam xam nga suñ bi nii passé jàng ne ko dañ ne boo dikkee ci maanaa yi def naan ndax jaar nga ca baat yi nga ne déedéet mu ne defal dem ca baat yi ndax mënoo maa xam te xama baat yi ndaxte foofu ngay jaar léegi soo dikkee ci boo pare foofu nga dikk ci maanaa yi ne maa ngi dem ci xaqaayiq ndax jaar nga ci baat yi ak maanaa yi nga ne waaw kon nag ma doo ko waxee waxtaane xaqiiqa te nag nga ne ñum de teg nga dem maa ngi waxtaane xaqiiqa saa nga jaar ci baat yi saa nga jaar ci maanaa yi nu ma la koy waxee naka tey nisa bi ñooy maanawiyaat mooy li ànd ak yow te mënoo koo laal te xam nga du fi nekk doon du fi nekk ñu ne siru ruuxu xel ak xol ak yooyu loolu leen tuddee maanawiyaat yooyu nag ndax man ngeen leen gis ndax man ngeen leen laal ndax man ngeen leen jox tuut déedéet yow mii nag yow mi feeñ nag kon nag nit mii ni ñu ne nit luy nit bi ci boppam luy nit gi dañ koy tekki ba xam ne nit gi mooy nangam ñu doog a xam nag nit gi nag lu ko tax a nekk nit loolu nag waaw nit gi nag moom lu muy dikk pour wane ko su ko defee ci nga xam ne kon nit nag su taxaw na moom duñ xam du jaam du xam boromam ndax ci ku nekk nit doo xam ne borom am na lii mooy xam-xam boo xamante ne nag dafa nekkoon démb boo gisee yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu ngeen dégloo démb barki démb ci tafsiru kii bi lettre misri bi ak diwaan bi ak jaami ak kii ak jaayilmaan bi boo ñu dégloo xisa yi nga xam ne mooy xisa yi alquran ba mu jeex xisa bu ci nekk day wan fii ëwalu mais aaxiru gi lay jàngal si ñun nag day nekk jamonoy aaxiru waroon jëlee xisa yu njëkk ya jàngee ko fii tey nag ñu dafa ñukk xisa yi Ibrahima ina kaana ummatan Ibrahima nekk na umma mooy nation la kon du jëmm jë Ibrahima itu mooy nation bi maanaam nation ak ummatan xaanatan boo bëggee nekk rek taxaw jaamu yàlla da ngay amee melokaanu Ibrahima ñu ne luwaaw bi Ibrahima bi mooy koo xam ne du bokkaale koo déggee rek Ibrahima it boo ko déggee rek doo bokkaale léegi nag ñu seet kan moo ñu jàngal loolu ca kaw Ibrahima war nañu ko bañ dikkee ci yonent yi war nañu ko ba ci yonent yàlla Muhammad bi mu dikkee xaalamul arwa ak xaalamul asba ñoom ñooy dikki daje buñ dajee nag xam-xam doog a am kon nag xaalamul arwa bii ak asba bii xam nga kon soo ko gisee mooy ndey ji xaalamul ruux bi moom moo nekk di bàyyi ñoom ñaar buñ dajee lu am ñu ne ko nit mooma nag moo dikk ñu cay jàngee mu ñooy jàngal jàng moomu nag doo dikk njëkkee fële njëkki fii njëkki faa naka tey ñi dikk tey bëgg a dikk tey kawnu bi ay tasaawuraan la ay manifesté kaay la ndaxte léegi boo dégloo ci ñun te ñun surtout waxi baay bi nga xamante ni ci la ñuy dégloo ñun mooy suñu référence tasattara fil albas nëbbu na ci càngaay moom dafa nëbbu ci càngaay yaa ngi nii fal kawnu kulluhu masaahiru albasin li haasal muqassasi ay feeñekuwaay càngaay la ci kii ñu jagale waaw feeñekuwaay càngaay kon bu ko def xàq yow mën a nekk kon ay colaay mbubuwaay mën la ci mbubu yi dégg nga kon nag ñu bëgg a jël nag mbubu yi tey def ko muy base boo xam ne nga naan kii mooy ku ko xam yaa xam mbubu yi yaa déedéet li mbubu yi bëri kenn moo ci sànq da nga koy kii da nga koy calmer fal kawnu kulluhu masaayir albas li asar waaw muqassas bi kan la muqassas kenn ki jagale moo ñu sàngoo ñun ñëpp da ngay dégg de même kon waaw boo déggoon nag boo déggul lu ko ci maanaam grammaire boo déggee muqassas kiñ jagle ak ki nga xamante ni ka ko jagle xam man lañ jagle ka la ko jagle diwoo ma ko jagle ñun waxuñ diw ma ko jagle
waaye kañ ko jagle la ñuy wax ne moom moo sol yi kañ jagle kooku nag da ngay xam ne mooy wilaaya bi waaye ismu maf'ul bu fekkoon da nga dégg arab ismu maf'ul ak ismu fa'il bi maanaam turu jëfkat bi ak turu ki jëf ji dal boo koy tekki ci arab xam français de waaye boo koy tekki bokkuñ firi maf'ulun fa'ilun kii moo def kii lañ def léegi nag ñoom ñaar ci arab il faut nga xam ko ne waaw ki ñu wax ne moom mbooleen loo fi gis moom masaayiru albaasin li hasal muqassas kiñ jagle moo jël moom lii waaye ki nga xam ne mooy jagle kat ba kooku moom kii moo tax il faut nga xam lan mooy wujjóot bi xàqu ngay xam moom doo nga fi nekk wujjóot bi mooy ismu faa'il bi mawjóot bi mooy ismu maf'uul bi maanaam xàq bi moom mooy ijaad bi moom doo nga am moom nag ba mu dikkee inna Allaaha wa malaa'ikatahu yusalluuna alan nabi loolu di ijaad bi ijaad boobu nag ba mu dikkee nag mu doog a joxe nag mawjuud te jàngal na luy ijaad ak mawjuud sukkar moo am cafka ndox amul cafka ndox mii nag ñu jël sukkar sànni ko ci ndox mi saf sukkar kon saf sukkar ak ndox bi may dañ koo may ca neex kële nag neexam nga daf ko bindooxee kii neexam gi dañ ko may loolu moo dëkk ijaad ak imdaad mayekat bi ak kañ maykat lii nag il faut nga xàmmee nag loolu baat bi ba xam léegi nag foo fekk doone ndey rek te doo wax nag bàyyi dox doom loolu ci ñi nga xamante ni ñooy def kaw na bi dañ ci bëgg a wax ay sukkandikookaay muy musiba wu rëy kaw na bi ay tasaafuraan nga wax ay manifesté kaw na bi mooy nekk gi bu ma la nekk kaw na bi mooy nekk gi monde bi nekk gi dafa am lu nit ci nekkee xee waaye doo wax nag nangam ji nag yow ba nga ko gisee rek nga ne lii mooy ndey yi nangam déedéet ndey ji anabaay ji seetal xaraf alif buñ ne umahaatu huruf ndey xaraf nga dikk ñu ne waaw xaqiqab alif xamul xaqiqa alif lu mu wane alif kon dafa wane waaye du ndaxte li ma wax alif du yàlla alif day wane ki nga xam ne mooy ndaxte li koy xamal mooy yàlla wuñ ñi am na fu mu dalee mën ngaa wax wuñ ñi fu mu dalee ñun ci benn waaye yàlla fu mu dalee fenn kon nag mën ngaa dem di bu ko def kii fii dale kon ki di kii wane fii fu wuñ ñi dalee kan la ki dikk wane fii kon alif dikk dafa ñuy dikk wan ñu ki nga xam ne fi la wuñ ñi dalee kooku mooy wujjóot bi su ko fee nag nga xam nag wujjóot bi ak mawjóot bi ak xàq bi nga xam ne moom dong moom amul changement fii la safa ak witr commencé witru mooy xàq bi wujjóot bi ak mawjóot bi ñoom mooy deux bi par deux lii nag boo demee ca kaw moo dikk deux ba nga demee ba ci suuf nii la dikkee day mu ci witr moo tax boo demee nubuutu ak wilaayatu xilaafatu nga xam ne lu nit ñi dikk rek ñu ne nubuutu wilaayatu xilaafatu lu manifeste xilaafatu du manifeste ñaar rekk ñoo manifeste moom ruuhu ak yaram muhammad ruuhu jism wal jismu ahmada falam yabqa ila ahmadu wa muhammadu muhammad yi misri ñu ne ko waaw lu tax kii fee manifeste wu moom mu ne xilaafatu am tiggiinam moo tax moom ba mu dikkee au lieu mu nekk feeñeekuwaay mu tuddee boppam maanaam mu nekk zillu ker takk ndeer ak borom takk ndeer indi ko ñaar boo gisee ñu ne moom amam gi amul bàkkaar mooy indiwul sa takk ndeer bi indi la ñaari jëmm te boo ne jëmmi diw ak jëmmi diw ñaari jëmm taxaw rek yéen te ñaari jëmm yi dañ leen indi ñooy tam pour ñu nekk liggéey kay kon nag boo gisee boo demee da ngay dégg ma ne rasul ñaari yonent moo am yonentab xàqu bi ak yonentu laa rasul xaq ak rasul laay lii la bàyyi wax kon nag il faut nga xam lu tax ñu tuddee bii rasul xaq bi ñu tax ko rasul laay nga ñëw fii ñoom ñaar ambassadeur lañ tudd boo demee ci ñoom xilaafu bi ak zilul xilaafu bi ñoom ñaar tuddewuñu ay manifesté seetal raaytu rasulallaahi gis naa ndawal laa ko sa nasa bi annis moom moo dessiné na ma yow Ibrahima safiru lil ka safiru li bi anni safiru li kaayinaat mu kaw na yow yaay ambassade du nekk te fi kon safir la nekk moom
wax kon nag safir kooku da kenn du tuddee boppam xam nga du wax ne maay borom nguur gi président moom mën naa wan ne maay borom waaye safir moom dafa dikki ne président moom mu yónni moom du wane du manifeste seetal nag moom itam ba mu njëkkee jaaltu ko yaa xayral anaami safira wa kullu samanin qad araka mujjira man itam def naa la nag xayru anam yaay sama safir ndax gis naa jamono bu nekkee gis naa la yaay di fer kon ñaari safir ñoo am ñële ñu tuddee rasul xaq bi ak rasulullah bi ci ñu dëkk safir bi nga xam ne mooy safiru saatu ak yaa xamante ne mooy xam ne mooy safir bi nga xamante ne mooy maanaam bu la neexee mawjud bi ak safir mawjud bi ak safir mawjud bi ñaar yooyu la nekkee kon nag nga dikki fii yow mënoo xame nag ñële bañ dikkee lu tax ñaar yi manifeste ci ba mu dikkee lu tax nëbbuut te nag lii rey nit ñi mooy dañu foog ne kële day nekk ki dikk moom kële nekk saa yi fële kële nekk baatin fële déedéet fa yaa ajaban min baatinin wa saahir yi moom mooy biti mooy biir ndaxte su ko defee nag nga gisee moo tax nga doo gis ko nag ne man kat ndeke yonent bi dafa nekk fii wilaaya ba nekk fële xilaaf ba nekk fële da nga wax kon nag ñu andi koo xamante ni il faut diw sangam xam nga léegi am na ñoo xamante ni moom foog nañ ne pays juróomeel dafa nekk xaqiqa pays juróomeel nekkul xaqiqa zilul amaan la nekk xam nga nekk léegi nekk ñun dañ dikk ci pays bu xamante ni kenn ku ci ne da ngay bëgg cër boo xam ne nga oote ko taawee ko ne nii la tudd noonu alif xarafu alif bi ma doon wax alif borom xaraf boo gis ma nga ëmb ñett soo koy tudd benn ngay wax waaye maanaam soo koy bind benn ngay bind soo koy wax ñett fa nekk alif du mooy benn waaye na nga ne li fun ñetti xaraf dugg kon nag kenn la waaye ba nga nekk ñett fa nekk demal ba xaraf yépp benn bu ci nekk mi ngi nekk ñetti la tudd alifun baa un taa un ba nekk par 3 mu fa nekk te boo ci bind benn ngay bind loolu nag kon ndax benn bi mu nga yene moom mooy ndey yow da ngaa waroon xam nag lii mooy ndey ji lii mooy baay ji lii mooy doom ji balaa ngay dem nag ay xaqaayiq xuróof ak xaqaayiq nangam da nga xam xaraf bu ne ba muy daw nii lay daw juróom lay daw juróom yi fukki yoon xaraf bu nekk fukki masque la am xaraf yëpp fukki masque lay am moom i u un an in i u boo demoon ci baa fukk lay am boo demee ci siin lii lay am xaraf woo dem lii la am kon nag ba mu taxawee di be ñett feeñ de kenn kon nag kenn kii boo ko waxee nen alif bi mooy ndey ji ci lañ jaar waaye nag fañ jaar ba xam ñu gis na ko nag ba nga ko bëgg a génn nag da nga ko génne yaay ja ak baay ja ndaxte balaa ngay mën a présenté yaay ji kon ne am na doom ak jëkkër da nga indi ko nee na alifun mooy ñett lii nag boo demee ci xal ilmul huruf da ngay dem bisirul urufi ar raqmiyati wal fikriyati wal xayaaliyati wal nuqliyati wa ma fawqa al hurufi wa tawri wal haddi wa rasmi yëpp xaraf yi dañ ko am yow nag nga digg xamuloo xarafu raxm yi rek xaraf maanaam raxm mooy numéro bi ñu ngi ko numéro bi ñu ko bindee rek alif numéro la lu ma ne kii waaw baax lu ma ne nangam jim lu ma ne kon loolu mooy raxmiyaat yi raxmiyaat yooyu nag boo ci dikkee da nga war a xam luy raxmiyaat yi nan numéro bi numéro ci ba pare su pare nag nga xam nag waaw léegi xaraf bii dafa nekk am na moom koo xamante ni moom la dikkee dafa ndax li ñuy tuddee araful aaliyaat yi ak xarafu suufliyaat xaraf yi féetee kaw ak yi féetee suuf léegi nag aaliyaat yi lan la kii nag gis naa ko mooy xaraf yi féetee suuf ana li ko féetee kaw wan la ndaxte bàyyi def na wa kuntu urufan aaliyaat wa asturan ñett la indi man may huruful aaliyaat wa asturan wa kuntu hurufan aaliyaat wa asturan man may xarafu aaliyaat may sitare ak kon nag léegi foo xaasa si mata xaama masari su ma masari bu taxawee rek nga mën a gis nag urufu aliyaat yi ak xaraf yi nga xamante ni mooy xarafi suuliyaat yi ak lii yow nag nga dikki fekk benn alif nga bëgg ci ay yem man ngaa xam ni nga xamante ni moom la xaraf yi taxawee il faut ñu xam loolu te nag boo demee ci xarafu aliyaat yi dafa am équipe boo xam ne ñoom lañ tuddee bu ñoom lañ tuddee xaalina malaikatul aalina
malaaykatul aalina ñoom duñ wàcc moo tax malaaykatul aalina duñ sujjóotal aadama malaaka yi ko sujjóotal mooy ñoom jibril ñoom mikaayil yooyu mooy malaaka yi féete suuf waaye malaakatul aaliya ñoom mësuñoo sujjóotal nit léegi nag bañ nekkee ñoom malaaykatul aalina xaraf yi nga xam ne moom la ñuy sànnee mooy xuruful aaliyaat léegi nag buñ ko sànnee fuñ koy sànne fañ ko sànnee moom lañ tuddee alawiyiina yi alawiyiin moo tax buñ ne Seydina Ali ma sa sujjóotal xiram dëgg la moom ci saayir de waaye li nga xam ne mooy xalawiyatu ba mu dikkee kële sujjóotul xaqaayiqi du ko génn kii martaba yi moom tam martaba sujjóotal moom Seydina Ali martabatul xaq rek lay sujjóotal waaye du sujjóotal martabatu xalqi lii nag soo xamul nag malaykatu Ali luy seen liggéey moom duñ gën xàqu rek la ñuy waxat kii nag kuñ waxat martaba rek la waxat lii de dafa xaw a xóot tuuti waaye pour génne ko tuuti pour nit ñi xam ne kon ni ñu waxee nangam xaraf nangam loolu te dëgg naa lëmbee nit ñi ak sonam ñi ci tegee mooy toog di weddi musaakara jamono bii nga weddi ne musaakara amul nangam musaakara su amu doon dooma fàttalante lañ ko tuddee fàttalante fa sakkir inna faati léegi nag ña ngay fàttali mooy musaakara léegi nag il faut nga xam nag musaakara du ni ko ni ñu jëlee ndey musaakara dafa am ay ndee moom itam man laa def musaakara te déggoo alquran moom musaakara mooy fàttali wante li ngay commencé bindi si kii boobu fàttali la wan la lii nga xool ñu wanaat la nga xool ñu wanaat la nga xool ngay confirmer de confirmer musaakara nag boo dikkee bii nii du widdante bëri musaakara bu ci widdante amee rek du musaakara nit ñi yëpp da ngay dikk tey yow loo xam ne tey na nga gisee nit ñi fi neen jamono yonent bi ndem fara naafiq nekkoon man ngaa bañ naafiq ne du nekk ci kër baay naafiq lu nekk kër Cheikh Tidiane déedéet te for naafiq am fi boo demee lettre bi nga xam ne mi ngoo nekk ci sama téere bi ma taarif indi laa ci benn lettre bàyyi mu ne su ma waxee ne ay naafiq ñi nga sama dëkk bi sama madina gi mu ne walaa xar warul jaaxal kenn li am na fi madinati rasul aksara min salaasimiati munaafiq ndax madina yonent bi lu ëpp ñetti téeméeri naafiq ma nga fa woon waaw kon nag ndem yonent bi boo ko doon ne ndaxte kër yàlla du moo jabati iblis ak ñoom aadama ak ñoom yëpp kon nag pays jam fu mu dikkee day jam day bolante yow nag xool saay-saay ya bu mu tàng ne kër gi ñëpp a bon ay saay-saay lañ yow nag su fekkente ni yàlla may na la chance da ngay dem nga xàmmee saay-saay yi moo ci nekk la xam ni baax nga ànd ak ñoom waaye nag soo ne déedéet musiba daa dikk tey nag moo ñu dal xam nga léegi toujours Madina ak Makka fii mooy arwaa yi fii mooy asbaax yi yaram yi roo yi fañ gàddaayee ca kaw ña ñu xoon ca aadama bañ bàyyi ko ca kaw dikk ñun si usjudoo li aadama xam nga loolu ñun fekkewuñ ko waaye yonent bi ndikkee saay war ñun nañ gàddaayee ñoom Makka dem Madina ñeneen ñu di leen gàddaay kat yi ñuy tudd dalal kat yi ba tey mi ngi fi am sa yaram yi du moo dalal sa róo gi fu mu bàyyi ko man ngaa xam fu bàyyi ko waaye nag tey bi mu dikkee fii nag dalal bii léegi nag il faut bi nga dalalee gan gi war ngaa xam gan gi lim laaj ndaxte yonente ba mu dikkee muhaajir ak lansaar daf leen siixale ci saayir yow mu nga xam ne yaay insaan wala yaay seexu kaamil war ngaa mën a xam lan la ñuy siixalee ñaar ñoo xam ne dañoo sirante bañ nekk benn ndax kële dafa kawe lool kii suufe lool il faut nga siixal leneen da nga leen da nga am xareñ yonente bi nga xareñ boolante leen waaye fekk dëkk ba am na fa ñaari xeet yoo xam ne dañu dëkkoon xeex muy Awsu ak Xasraj yaa ngi koy dégg téeméeri at ak ñaar fukki at ñu ngi dëkk xeex mosuñu jóg ñoom ñaar loolu mooy la mi ngi nii sëroo gi ak sa bakkan mosuñu yóbbu fu róone li rek bakkane ko du ci dal léegi pour nga nekk Muhammad ya dëgg-dëgg yi nga nekk insaan nit ku ma sëkk il faut nga yar sëroo gi ak sa bakk bi ba kenn ku ci nekk foo mu war a jaar mu jaar ko ne leen yéen a bokk kër gi amul lii amul laa loolu nag insaanu kaamil boo gisee ñu dikki sëriñ pour mu yar la
yar la ba nga xamante ni sa bakkan bi soo bëggee def lu baax mu lànk teew boobaa nga sawar ci la bakkan nekk loolu nag mooy boo dem rek am na benn ay dëkk dama wax mu ne oustaz man li nit ñi ut yow ak leen man damaa makaarimul axlaax laa bëgg te wax na dëgg makaarimul axlaax mooy taayoo ko amee rek gañe nga wa innaka la ala xuluqin di ko de fii la yonent bi gañe lii nag li ñu wuti ci yonent bi ñu itam ndaxte kenn ku ci nekk na yonent bi taxawee rek nga la ci yonent bi rek mi ci yow kon nag buñ dikkee di la yar ne la Muhammad yoona Ahmad yoona xilaafi yoona wala yooyu nga dikk yow ci taxawaay boo xam ne yow da nga xam ne ñetti ñii su ma taxawee ni Muhammad yee taxawee Ahmad yee taxawee xilaafi taxawee ci lay amee taxawaay bi ma sëkk nag loolu nag bakkan balaa nga ko ca taxawal da nga ko force da nga ko neexal da nga ko wax dëgg wax loo xamante ni muy xam li moo ma nekk ba nga am xaqiqa ndaxte xaqiqa du lu ñuy xay am da nga koy entraîné ba am entraîné ba nekk ba dëgër nga xam soo xamee nag xamee maarifa mooy xàmmee mooy maarifa xam yaa ngi ko jëriñ ci téere yi kon nag al yawma malladi lahum ulum bi maa ko waxoon léegi saahiratun tasaawul foofu il faut xam-xamu saahir bi nag ñun dañ ko wane dañ ko wan gannaaw dañu fa ne boo dikkee tarbiya rek doy na sëkk daal fii mën ngaa dem rek yow commencé nëndi rek commencé man nangam li jaasaal jigéen ñi li jaasaal xale yi mbir mi dem ay léegi ay pëccxoo léegi boo xamante ni kenn ku ci nekk fu ko neex jaar lu ko neex def ne man la du noonu te loolu dafa jaaru nag gis nga fi ni nii yéen ñii ñëpp am ngeen responsabilité dugg ci pays bi doyu de il faut nga dugg ci xam ne nag pays bi liggéeyee kaay la di ko rek nga tëdd nekk ci ndaataat la il faut que ñu liggéey pays bi liggéey gi mooy lan fi ne boo diggee ne bàyyi ne inna allazina qaddamoo nii naaloo muraadahum saadatun wa maalu man aasi saada yàlla wa man yamut yëfu wa saaka kulu sama ni waaw gars yi ñun ndax liggéeyal bàyyi niñ koy liggéeyal ndax liggéeyal bàyyi ah inna allazina qaddamoo nii naaloo muraadahum waa léegi nag tey nañ seet ndax ñun ñooy milliardaire Dakar yi déedéet lu tax tey nga ne ñi ma koy defal danañ am seen bëgg-bëgg dañ texe ak alal ak texe saadatu maal texe ak alal ñaar yi moo ñu tax a jóg texe mooy am li nga bëgg mu dëppoog bëgg-bëggu yàlla mooy texe xalal mooy am loo xam ne bu ëllëgee loo bëgg faj sa sox ñi may liggéey dañ ko am waa léegi nag boo seetloo tey ëpp tey ci ñun ndax am nañ loolu dañoo dikkee jël bàyyi mbubboo ko làkkoo ko di ci oo nit ñi waaye oo ñu leen ci bàyyi li ci ëpp laa ko nag waxuma ñëpp man dama wax ñëpp man nañ fexe ñun ñu wax liggéeyal bàyyi liggéeyal boo xamante ni bu ëllëgee ñu mën a jot li waaye liggéeyal suñu bakkan ba pare bëgg bàyyi fay ñu te nag dem nañ ba léegi musiba yu nekk ci pays bi mooy dafa mel ne boo bëgg a bokkaale tarbiyal tey bu la neexoon bul tarbiya boo tarbiya doo ñëwee bokkaale waaye nga tarbiya ñëwee bokkaale tey fii nga ko gisee li ci ëpp boo xew nga di ko déglu bu soobee bàyyi yàlla nañu bàyyi may yow lii moo tax xamula umaar yi boo xamul umaar yi da ngay xam ne yàlla nañu yàlla may ndax kii mooy ki am kii la ko jox kii lañ la ko séddale ko kon nag kiñ ko joxee kiñ seet demal ci maykat bi moo lay bindal ne boo demee ki nga xam ne moom laa jox sama àll ji boo demee ne ko maa la jox nañ la jox la nga dikk mu ne waa demal séddalekat baa nga ca magasin boo demee mu jox la lii waaw lii nag ngay dikk yow na yàlla nañu bàyyi may bu soobee bàyyi yow lii jaroon ngay tarbiya ba nga tarbiya doo bokkaale ak yàlla tey ngay toog ne ëllëg nga ne insha allah nga ne bu soobee bàyyi te kat ñun seytaane moo ñu baare moo dikk jaar suñu diggante nangu suñu nga xamante ne moo suñu tawit bi te billahi maa ngi leen di xamal ne tey seytaane amul ci génn kër soxla lu may génn kër gi la aqudanna siraatakal mustaqim man iblis xam nga xaada ci arab xaada boo ko nag jalasa xaada mooy ni nga def di nga toogee ci suuf yi xam nga moo gën a dëgg fii lay tëju ci siraatal mustaqim du ma fi jóg ku dikk rek mën a jaaral fi tey bu la neex nga xool jàkka ya place wasifa fa la iblis xam soxla iblis du dem sabar du dem làmb
du dem da nga am meeting du dem yëpp ndax loolu kaso la bu mu tëj ay gaayam ndax ministère de la sécurité dana dem ci kaso ba dana fa dem déedéet foofu fa la Iblis xam nga fu mu am soxla wal hayya ala salaa barki dem suñu jàkk ji barki dem ma di ko defee sàpp si benn waaye xam naa mbëkk di se luy sa yoon si sa man ma ne sëñ bi mu ne ma ne suñu baal mu ne waxuma loolu waaw léegi xanaa Iblis ci ruq te wante fi ruq si mu loq li mu laq moom mi ngi wax maa ngi jàng man bëgg maa dóor rek ma dem de ma bëgg mu jóg ma ne waaw sëñ bi baal ma yow itam baal ma nag xanaa boobu seetal lii léegi jàppante yi ma ci tàppee fa la jàppante ba nekk léegi foo dégg jàppante jàkka ya te wasifa ya tariqa ya waaw kenn ku ne mën a waaw koy wax nga dëgg de waaye yàlla boo xam ne benn yàlla moom ngay jaamu moom ngay ñaan war nañ koo bokk kenn ku ne de xulu kon am na ko ci topp yàlla waaw am na ko ci topp bakkaram lii nag moo ñu indil coow li ñun yàlla may nañ sens dugg na ci diina joo xam ne mooy diina inna diina indallaahi al islam diina nag mën na ñaar fukki diina ñaar fukki téere yi boo ci dem ay indi ko ñaar fukki tur am na ko ak waaye benn diina laa ci tànn diina boobu bañ dikkee benn tariq wa an la istaqaamu ala tariqati xamul na benn diina mooy diina benn tariqa moo am ak loo mën a xew rek wa an waahu akaamu tariqati hirfati méccin benn tariqa rek mooy kenn benn patron mooy joxe tariqa benn faydu moo am lii nag bi mu amee kon nag moo dikk wan ñu benn xaqiqa xàq ba moo ñu wan benn xàq parce que nit ñi xamuñ xaqiqa ak xaqiqa mooy fa ngay mën a xam dëggu aji dëggu ji fa mu dëggoo xee waaye nag aji dëggu ji nu mu demee xee waa kay yi waaw alquran moo alquran waa lam istaqaamu ala tariqati bu ngeen saxoon ca digg tariqa ba waxu te turux ya ala tariqati ca digg tariqa ba moo lañ tuddee tariqa ba moo lañ tuddee tariqa tuddee ko siraatal mustaqim boo ko fekki fële nga ne ko tuddee tariqa boo ko tuddee nga ne ko siraatal mustaqim nga dem ba xam ne siraatal mustaqim nag mooy siraatika taami kay kon boo diggee tariqa tudd siraat tudd sabil yooyu yëpp ay tur la waaye ki nga xam ne moo ñu tax a jóg kan la nag boo gisee tariqa ci yaa ndaw nag moom dafa dikk la ngay wax ne kii ak kaala mu jëmalal la ko boo gisee fayda bàyyi raw da way kam jëmm ja nag mooy diw lii lañ rawante kon te ñun jëmm ji moo ñu tax a jóg waaye jaar fii jaar fa yëpp taxu ñoo jóg ba tax mbokk yi kon man de maa ngi laay biir suñ mbokk yi nga xam ne moom mbokk njaayeen xam nga mbokk njaayeen moom njaayeen yi dafa bëri ci affaire kii trop nañuy fexe rek ñu àndoo ci loo xamante ni day mën a jëriñ ci àdduna jëriñ ci àllaaxira oote loo xam ne wér na la ne amul te mun tax am te du am ba mukk da nga sonal nit ñi te du taxaw te it nga toog tey ba jamono bi toll nga wax ne tey xam nga damaa bëgg ñu seet li ñàkk teggiin gi tey nga toog tey jamono bii nga ne tey kenn munta dox ci yàlla te jaaroo ci man mii te yow mii jaar ci yow mësoo firi alquran mënoo jàngale axdari mënoo jàngale grammaire mënoo jàngale bayaan du arab du lenn waaw yow buntu yu tëj yi yaa taxaw ci buntu bi mën a ne man maay mooy rek caabi te mën laa tëj buntu yi dara dem loolu di ndaxte il faut ñu mën a dégg loolu il faut dañuy mën a jël biti bi boole ko biir bi biti ngay jël boole ko biir ñu doo ko xam nag waaye nag mën laa xam nuñ koy tijjee ndaxte buñ demoon rek baat yu tuuti rek baatu xaala wax na ci arab waa léegi xaala ñaata firi la am xaala wax na xaala nelaw na xaala xayloo la xam nga ni kii ne ko wax na fi nga fekkee xaala ci maqaam ndey ji nga xam ne moom ca nelawkat ya kii la wax a jeex man ngaa firi xaala mooy wax na kon na nga fekkar fële
muy xaala mooy nelaw na mooy xayloo la mooy sest ndaxte xaal na mooy firi li kon boo fekkee xaala fi nga xam ne ndey la fa ci ñuy nelaw firee ko fa sestkat yi man ngaa dem ba baat yi ci arab du jeex xattala rey na rey boo moo demee fekk fa ñuy reyee nga ne rey na nga dikk xattala fa ñuy foofee moom tudd fa rey nga ne xattala jaxase na ndaxte xattal dafa fi rey na ak jaxase léegi nag yow nga fekk ñay jaxase soxam nga ne xattala labana bi maanaa njar na soxam xam nga kon kii xattala nafsa kii xattala laban kon léegi nag bi nga xam ne mooy ummu laban la nga xam ne boo koy firi la soog a wax te boo demee ci lu ko arab da ngay dégg xatlu misli yaa saahi masjul madami laysa xanni bi lasta min aw xusaami boo dégg ma ne man xataltu man waxuma rey bakkan de man jël soow jël sàngara jaxase ko ndox naan loolu mooy sama xatlu man c'est kon yow mi dégg yow moo xam ne jàng nga xam xat la ñaata ndey ji seetal nga fekk boo xamante ne mooy xattala tàggat na xattala seetal boo demee imrul qays wa ma sarafat aynaaki ila li tadribi bi samayki fi ahsaari qalbin muqattali seetal boo xattal bu dafa fekk jabar jaa ngi jooy mën a ko yow sa jooy xam naa ko noppi rek li tax ngay jooy ak sa ñaari bëri yoo xam ne ba ma ko xoolee man ma dee dangaa bëgg a sama xol nga xam ne ko tàggat daf laa bëgg man nga bëgg a tere xam nga seen xol xam nga léegi il faut yow kon na déggoo langas na nga war a dégg langu arab te doo ko dégg da nga xam baat bi moo ko fekk xattala rey na xattala jaxase na xattala tàggat na lii nag baatu arab li tax mu am ko fi nga mën a dikkee foo fekkee baat ba ci xëtt pays nu boo nga xam ne boo koy firi kat nii la soo ko fekkee ci pays wilaaya soo koy firi kat nii la soo ko fekkee ci pays xilaafa soo koy firi nii la yow na nga fekk ba nga xam ne ma nga nekk ci fële nga firi ko bëri ndax loolu umaar yooyu mën naa dox il faut que ñu xam lu ñu xam lu ko arab bàyyi ko ay ngeen xam-xamu saayir il faut ngeen dégg ko tey nag ñu bëgg a nax ne waaw nitu yàlla mën naa wali yu mën naa bañ a jàng déet wali yu mën naa waaye insaanu kaamil nga xam te àddina yëpp yow coow lay gàggante ko yow il faut nga dégg téere yëpp nag buñ jaawatle bul bëggee jël cër bu ndaw bi ak cër mag bi ne waaw cër mag bi moo neexee déedéet yow yaa oote ne tey ku bëgg a defaru fii nga mën a jaar ma dikk ne waaw léegi man de xattalaa dégg na am na ñetti firi noo koy firi na nga def te lii nag mën nañ ko demal ñu ci baatu arab kenn xamut ni baatu arab demee baati arab du loo xamante ni mën ngaa dikk rek comme boo gisee ñu jël alquran def ko ci baatu arab moo di moom lañ tuddee asmaa mustarak mooy loo xamante ni mën nga koo jël ñett bokk ko bu kii dikkee jël wàllam bu kii dikkee jël wàllam bu kii dikkee jël wàllam loolu mooy asmaa mustarak seetal Seydina Ali ci boppam Seydina Omar ci boppam toog nag gag ci baat yi ndaxte baatu taqawuf tey koo ko laajoon luy taxaw ñu ne taxaw de mooy ragal déedéet du xaafa ak taqawafa xaafa ragal la taqawafa du fi ragal tamit ci alquran aw yaqutuhum ala taqawufin su ma neexee man yàlla ma jàpp leen ci taqawuf ñu ne taqawuf mu ne taqawafa rihlu minna taamikan aridan kama taqawafa ordinati moo tax kon ñun Seydina Omar dafa dikk ba ci baat boobu mu ne waaw yéen mbokk yi ku ci xam baatu taqawuf lu ma firi en tant que arabe te ñu ne boobu mooy amirul mumin yow jota ko loolu mu ne waaw baat boobu lu mu tekki ñu ne ko benn waaye bokk ci ngir Bani Hussein ne ko man maa ko man tekki mu ne ko la mu ne ko ñun taqawafa rahlu minna taamikan aridan kama taqawafa ordinati asfanu ñun suñ jagañu gëlëm bu rëy ba jagañ ba laxasee nañ ko jagañ ba de seey ba jeex waaw gëlëm xam nga gëlëm dafa am fu ñu toog ca kaw waaw boos boo ko léegi dafa réer lool ñu tegg da ko teg ba mu jeex teg tàkk loolu mooy tuddee semmee ko duñ ko firi ragal kon jeexinu semmee ko ngay jël kayit bi di ko bindee ngay jëlee bi ba mu jeex ba mu semmee ko nga jël li nga maam liggéeyukaay bi di ko liggéey ba mu jeex nga jël bantu ñoos bi da ko ñoos ba mu jeex
loolu lañ tuddee tasawuf yàlla mën naa fekk ponkal moo xam ne mi ngi fooye 100 kilos mu de ko jeexal ba mu léegi mu nekk 50 kilos te doo gis ab sàmb woon loolu mooy tasawuf léegi nag mën ngaa jël kon nag yow soo xamul nag ndey yi ni ñu tuddee ndey ji xaw fu la ndey ji tasawuf la yow nag mënoo leen xam nga yël yëpp ne yëpp ragal yàlla da nga yàq damaa buñ foog ne da ngay dikk rek kenn ku ne ñu jox la li jaas rek nga dikk rek loo neex wax jigéen ñi ak góor ñi neex nañu jigéen ak dof yi kon jigéen ak xale yi ak dof yi góor ñu dof it neex nekk seen sëriñ yomb na waaye sëriñ boo xam ne moom bàyyi sëriñu kër bàyyi ñes gii maa xëttu jaalatu safiyaan man duma toog ak mukk koo xam ne ñoro wama asab walam asab si ak fóole xawmil ulama duma àndal mooy ay ponkali kuy yoo xam ne dañoo nekk ay borom xam-xam yow nag ay ñu jaahir wér la ñoo xam ne xamuñ li nga bëgg li ñu ne yow wax te maa ngi koy wax léegi ñun dañu nekk jamonoy matériel xam ngeen ko tuddee xaw ma léegi ku am matériel rek mën ngaa utiliser jigéen ñi góor ñi. jigéen bi jàng na. waaw même jigéen jàng it jigéen jàng yi jigéen jàng xoolal boo jàngee français nii te xamuloo seen biir bi mën nañ laa duma. jigéen bi jàng kay arab yi xam lu góor xam. déedéet fi ma waxee ak fi ma waxoon léegi mën ngaa jàng yow arab yow ba nga jàngee sax arab mais dañ la jaaree foo xam ne ci yàlla ñu ne lii mbiru yàlla la te fekk du mbiru yàlla. jigéen ñi gën si yombal nag. lu tax jigéen ñoom dañoo seen ngëm yàlla gi dañoo bëgg yàlla jigéen ñi dañu baax gon yi waaw bi laay seen mbaaxaay puisque mbaaxaay boo da ngaa gaaw bëgg a gëm yàlla ba lu ñu wax rek saro ngay dikk fekk nag bëri na koo xam ne mën la koy def fekk saytaan la baax rek mën la ci dugal du kii de su ko defee nag ñoom ñëpp topp ci lambar lambari Sénégal fii ne da ngay seetla al seex fii boo ko déggee ci làmmiñ nga dégg naan Cheikh Ibrahima Niass 300 at nangam yow waaw léegi yow foo nekk yow bay toog ba xam Ibrahima Niass ma ne ko 300 at yooyu tey nit ñaa ngi koy toog di ko déglu ay pas sax maa ngi ko déglu pour maa nga xam ne ko kii waaw moom al Cheikh moom laa ne waaw léegi lii moo fee Sénégal tel léegi nabiyu dafa xaraam ku ko wax ku ne man nabiyu laa xéeféer nga loolu la njàng de lu yàlla tëj na amatu nga dikki na am na xéeféer la te Sénégal yi tey da nga ko dikki benn jigéen woto ko ñu am ñu ko jàppale ba muy dajee da nga maam affaire bu rëy bii gars yi di ko fi Méridien dem ba am fit dajale nit ñi Méridien da def déclaration nekkul fii damaa bëgg nag lii nii ñun nañ am bunt boo xamante ni ñun taa yoo xamante ni amati na nañ ko ubbi ñun dikki def ci njàngat ndaxte kat lii mooy liggéeyal bàyyi xam nga ñaari yonent dafay dikk kii dafañ ko yónni wa ma arsalnaka ila kaafatan linnaas wa ma arsalnaka ila rahmatan gis nga kooku mooy borom saayir wa rahmati wasi'at kulla shay xam nga rahmatu li ma ko fay solo wolof ni mu tuddee lii yarhamu ñu ne yaram baatu wolof la waaye boo ko seetee arab la kon nag saayiru yàlla gi bu mu àggu kon rasulu saayir ba rasul rahmatu bu moo ko moom seetal innama bu'ithtu li utammima makarimal axlaaq ku ko def kii defar maanawiyaat yi kan defar jikko yi kooku moom ba mu dikkee dafa defar biir kii defar biti bii que nag ñu ne ko kii ñu ne ko islam kii ñu ne ko iman nag mu dikk nag ihsaan moom lañ dikk moo defar leen ñoom ñaar mooy nit kii nga xam ne moom lañ nekk ci ëttam bi tey defar nit rekk ko tax a dikk kon nag bàyyi na kon man ana asiru axtafi sayunuha man maa ngi dox de liñ bëtu borom xel yi nga xam ne xel yi ràññ lañ mën a dàq lu bon li bëgg lu baax man ñi ma tax a jóg kon nag lii lu ñu war a xam la suñ ko xamee yàqkat yi nga xam ne ñu dugal ci lu noonu ñu mën leen a xàmme ñun dikkuñ pour mumbaay dikkuñ pour noos dikkuñ pour àddina ñun dañ dikk di nga maam pour àddina bii ñu jël suñ cër teg fale ca des li nga xam ne mooy cër bi yàlla moo ëpp doole ndaxte moom mooy des waaye àddina bi moom dafay dem lii laa lu mu gàtt naa ko waxtaane ndaxte cooli ba ne ñii weddi Moussa Kara njuum ca lañ nekkee am na it nag ba tey ñoo xam ne ñi ngi nekk ci pays bi hôtel naan diw
xam nga lu seexul xëy oote wa bul ko ooteel seexul xëy wootewul de alkan mu xaatimatu taarufi mu laqat te mooy piyu ñeenteel wa aynul xamaa wa alal mulooki fay taqu bindikee fii la mulooki ndaxte mulooku laa xaayate boo déggee xaayate mooy mulooki fii lañ tëjee ah baat yi waaw góor waaw alkadmu kadmu xam nga xadmu mooy wilaaya bi kadmu mooy xilaaf kii moo sàng lépp kii moo motli biir biti kii moo motli biir ki motli biir nag moom lañ tuddee kadmu nëbbukaay bi ba ñuy dem nag ba def manifeste ci moom fa lañ arrêté awalu aaxiru saa'ir baat paasuñ ko cheikhul xëyri moo ko tudd cheikhul xëyri mu ne wa aynul amaa nag mooy aynul amaa mooy mënoo gis kii ko xamewoo ko wa alal mu loo ko fay def bañ dikkee buur yëpp foofu lañ dikkee nag baare wër ndaxte mu la ko daa xaye yow xaqiqa doo dik insaan bi nga tuddee ko kii nag lañ bëgg nga xam ne ba mu dikkee ootewul bul ko ooteel te aussi dinaa jël ay dërs ci moom ba mu indi ko pour wane leen nit ñi li ñu koy ooteel ak li mu wax li bokkut ndaxte man luñ oote mooy dëgg d'accord naa luñ oote lu du noonu damay bay loolu mooy sama habitude asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.